أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli mbokk yi bàyyi xel seen jotaayu koor asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole ni ko dellu si nañu beneen yoon seen jotaayu koor ki leen kaamal di seen mbokkum taalibe seenu donga Daawda Jaañ ñu ci jàngale lu aju ci wàllu tawxiid di suñu téere bii di Faydul Ganiyyil Mughni tey di suñu juróom-ñaareelu daje nu taxawoon ci wa an yakunu déet wa an yuqri ayna kullu man nasar fi mushiban limada wal xasar wa kawnuhu mu'ayyaman hawaahu bima bi yaxsa bima yahwaahu maanaam mu yiwinal man xawaahu képp koo xam ne làq na ko bi ma bii ci la nga xam lépp loo xam ne yaxwaawu bëgg na ko bi ma yaxwaawu ci la bëgg yaxsaan na ko yéwénal mooy lépp lu nit bëgg loola mel ni daa xaw a jafe yàlla na waaji ko am gim ko am yàlla na yombal loolee jëmmi am téere bi tey siirul asir lay taxawee maanaam yombal lu jafe jëmmi am gi rek ndax yeeg waaw ki nga xam ne làq na ko rek ko dañ taxawoon nu war a doore tey ci tudd nag tur wa nag fii lay doo ko tuddee tur bi moo tax nag mu wax la ni mu ko tuddee di wax la ni la samaytuhu tuddee naa ko nag gannaaw ba ma ñaanee sa borom subhaanahu wa taala lépp lu nekk ci téere bi al faydu wala nga ni faydu mooy ay bëbb yu bàyyi ko ci yàlla mi nga xam ne ani mooy aji doylo ji almooni te aji doylo ji yàlla mooy almooni moom dong nga doylo ci boppam soxlaalu kenn len ci doon gim doon yàlla waaye kudul moom soxlaal nga ko lépp te soxlaalu kenn len almooni waaye nag mooy ak doyl tam ba doo soxlaal kenn dara yàlla ko joxe fi nas mi ci way la nga xamante ni bii yoon yi dana jariñ ani suluki wali suubu waya maanaam danaa ko way loo xam ne bii la gaaño doon wut ci yoonu yàlla nga xam daañu ko suubu ay at di ko sàkku danaa ko way loo xamante ni bii dana leen jariñ ci lu dul ñuy suubu di ko sàkku ba tey day taxawaayu tey siirul asir di yombal lu jafe waaw moo tamun yaa rabbana yow suñu boroom yow sama boroom bil Mustafa ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi nga tànn aqbal yàll na nga nangu sa wi la way waj'alu te nang ko def lii ñeel ma man Sëriñ Tuuba baaba ayaadikal isaam ci sa buntub ndimbal ba kayo ba sëriñ bi tekki ni waskur kitaabati na nga def sama téere bi na nga sant sama téere bi bi qadri saat ci sa kattanu jëmm ja yaa man yow mi nga xam ni bil Mustafa ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam lahu ñeel na ko àla zaati bànneex ya yaa man yow mi nga xam ni li wajhikal karimi ngir sa jëmm ja alkarima yow ci ngir sa jëmm ja alkarima yu tedd janni suma laa waye wii la way yow yàlla daal yow mi nga xam ni na nga xam ni ngir sa jëmmu képp ak jaam ñu mën a agsi ci yow ba xam la ni nga bëggee ñu xame la ni ndax ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma uridu minhum rizqan wa ma uridu an yusmina allahi huwa rasaqul matin suma jumu ci laay ja kon yàlla subhanahu wa taala jaamu yàlla gi ñuy koy jaamu noonu noo ko moom waaye nag moom
lenn képp la bëgg mooy ko jaam waaye nag taarifuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni des koy xam njëkk ñu di ko jaamu soo ko xamul donc mën a jaam moo tax sëñ Tuubaa ni yow mi nga xamante ni bii njiiti ñi xam la rek ba man laa jaamu dong moo tax mooy la way wii maa ngi lay ñaan nanga ko def muy way woowu woo xamante ni bii day kawe lool discours na nga sant kulluhu léppam waasima te nanga ko màggal waaw nga xam ni maana wajaal kitabati bi qadri saati yaa man loo bil mustafa la saati yaa man li wasaal karim ni sima sa nasma lii discours kulluhu wa asima na nga sant léppam ngir màggal ko ci barkeb sa jëmm ju tedd ja waaye tamit ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir sa jëmm rek a tax ma way wi min ni taqabalil urufa nang ma nangul lépp taqabal nangu ma lexru wax suma taga kayel ko yaasal araad yow borom sohi wal hawa ak jamuy wa sama ak asamaan si waaw ba tey sëriñ bi di toll ci ñaan boromam subhanahu wa taala way wii lamboo lépp loo xamante ni yiw la waaye lépp loo xam ne lu kawe la waaye lépp loo xam ne lu ci sàkku la nga xam ne nees na ko tuddee xayra maanaam ngin gi jàkkutee waaye wayi sañes na ko tuddee tamit tey si rancir yombal lépp lu jafe waaye wayu daanaka sañes na ko tuddee itam miftaaxu nasri moom itam mënees na ko tuddee tur yu bare bari lépp loo xamante ni bii boo xoolee ba ca biir xam ne lu baax la lu julli soxla woo mënees na ko tuddee kon sëñ bi da ko ñaan lu jiitu muy tàmbale waaye ndax ba léegi tur wi rek la joxegul waaye tàmbalee gudde ba pare mi ngi ñaan incha allahu taala su ñu dellu see nag tàmbalee nag dugg nag ci waay wi incha allahu taala te ca mu xaddima ba kon nu jéggulu leen bu baax a baax tuubal leen bu wér jéggulu borom xam-xam yëpp in yuridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu